nañ ko faatu na waaye gis nga Cellou Dalein Diallo ma jiite opposition ba waaw dama ne la fa mu nekkoon la nekk ba léegi dina dee looluy dëgg parce que moom nag Cellou jàpp na ne téeméer boo jël kon juróom fukk ak ñett yëpp di 53% ñoo ko votel daa gagné premier tour te looluy dëgg Alpha Condé ca jamono joojee waaw ma ngay woote am dal nag ak naan bu ma gagné waaw danaa woote dialogue goog ubbeeko ñëng patiti patata yéeni kaa gi ne dama ne la fukki doomu aadama ak ñaar ñoo faatu ak benn police la nu rey boog soob li ne fitna gi nga xam ne nag moom la ñu nimi ko kon ci doonu Guinée googee waaw ak bakkan yi nga xam ne ñoom ñoo rot gouvernement ba day nee na juróom-ñeent ci ay doomu aadama la nu rey waaye Cellou Dalein Diallo nee na du dëgg fukki doomu aadama ak juróom benn kon ñoo faatu waa Amérique day nee nañu résultat yi ci boppam kon nañu publier mbir mi te ne leer résultat yi ci boppam kon lañ bëgg mu ànd ak kaaraange yéeni kaa gi ne ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Cellou Dalein Diallo day waaw ambassade du Guinée nga nekkoon ci Sénégal gi Ndakaaru njaay jël joo la ñu riir nag wutali kon démb day waaye am na fitna démb de fitna am na faak police ba de waaw parce que nag am na ñenn ñoo xam ne kon am nañu ay gaañu-gaañu laa la wax am na ci ay oto yoo xam ne kon nañ leen a joor ay xeer kayaase leen mar day tali la ilaha illallah dama ne la ambassadeur ba ca boppam waaw brigade d'intervention polyvalente di police bi lé ñoo ko fa génnee de coppet daal di yóbbu enquête yéene kaay ne en tout cas tension baa ngay yëte Guinée de dëgg la Mamadou Yaya Baldé day journaliste nee na nag ñi ngi jëm ci gouta ñi ngi jëm ci kaw mar day tali la ilaha illallah sur quotidien fukki doomu aadama kon ñoo dee bokk na ca ñaari police kon ca diwaanu Guinée critique yéene kaay ne ingrédients yi kay daje na fi mu nekk nii lañ doon di am na les ingrédients du chaos dama ne la daje na laa la wax lii tax na ba waa Amérique day ña ngay dànkaafu nag seeni ba kuréel gi nga xam ne kon maanaam mooy nag régler élection yeeg say toog yooyee waaye waa Amérique tamit day ña ngay dànkaafu takk der yi nga xam ne kon ñoom noo nekk diwaanu Guinée Dakar Times ne CEDEAO de du tous xuusma ñàpp amul benn crédibilité laa la wax dara ja CEDEAO amu ci tous dara rien nada parce que nag la xew ca diwaanu Guinée gëlé doy na waar Alpha Condé daal di jël na police ba ca boppam njiital police ba ca boppam kon mooy complice su Alpha Condé ñu daal di wër kër Cellou Dalein Diallo tëj waaja ca biir di préparer ne kon seeni résultat ngir Alpha Condé mën a jàll ci premier tour du fi amee dama ne la am sàcc la ci élection yi hold up électoral la te Alpha Condé nag lii nii yàgg na ci de wàllum violation yi lée processus électoral ba fa la doore ak li nga xam ne moom la waa CEDEAO gëm séq a protocole la ci lu jëm na ci wàllum démocratie ak yorin gu baax di bonne gouvernance Alpha Condé violé rek la fi nekkee le tey mooy ne kaay ne présidentielle 2020 ba day waaw troisième mandat wu Alpha Condé bi lée tax na dara de ndax fukki doomu aadama ñoo dee dimanche ak léegi direct news te du Guinée doomu dee ak Côte d'Ivoire ak Nigéria dama ne la ñu ngi rey seeni doom xoolal ma Côte d'Ivoire ge lu ci toll juróom-ñaar ci ay doomu aadama kon ñàkkagum nañ seenu bakkan la ilaha illallah keroog ba Alassane Dramane Ouattara bee tey nit ñi ne day def kon troisième mandat calar Laurent Gbagbo ak waa këram lank ndaari tëdd ca suuf keroog la Côte d'Ivoire duggaat nag maanaam ci guta gu rëy fitna gu bees dëgg la yéeni kaay pa dogoy fay bi ne gis nga Afrique sowu jant gi lée fitna ga jugati na de maa la ko wax te xoolal Union africaine ak waa CEDEAO ñi ngi ne pataaral nag laa la wax ministre France guñ denk lépp lu jëm nag ci wàllum bitim réew nee nañ benn doomu jàngoroy politique ay virus politique la njootees nañ ne ay nguur yu bare bari danañu daanu te ñaxtu askan wa ca boppam kon ñoo leen di daaneel ci diwaanu Afrique lée contestation populaire direct news yemu da parce que journal bi nee na Sénégal ci boppam tamit rëccul de mar di tali waaw rëccul kon ci wàllum ñaxtu googee ndax gis nga li askan wi dund ak la ñuy wax ak li suñ gouvernement bi dund ak la ñuy wax comme yàlla ak yàlla laa la wax terminé ne kaay ne njiitu réew Afrique yi nga xam ne ko dañuy langaamu ci nguur bañ ne duñ bàyyi waaw ñoo ñàkk jom la honte gàcceewu continent baa ngi nii laa la wax gàcce la léegi nag askan wi ci boppam kon ñoom ñoo war a jóg jël seeni matukaay di wàllum responsabilité c'est le peuple qui est souverain de dëgg la yeewu leen Thierno Lo PCA SENTER ci la quotidien yéene kaay waaw nee na Macky Sall bii mooy mandat mu mujj bii mooy second et dernier mandat te ci ñoom la bokk de maa la ko wax yaakaar yee tas le quotidien yéene kaay ne xam nga bu ñu demee nag ba ndaw yi ci boppam jëlaat yi ji Barça Balzac waaw ne dañuy tekki rek wala ñu dee allahu akbar la ilaha illallah Habib Ndiaye psychologue la waaw nee na gis nga discours politique politiciens yi maanaam wax yi nga xam ne moom la ñuy wax moom la xale yi mënatul dégg laa la wax yaakaar gu tas la gone dund détresse dëgg la yéene kaa gi ne politique emploi wi nga xam ne kon moom la ñuy def ci ndaw yi lée daa lajj suñu géej yaa ngi nii ñu jël ko kon jox ko bateau yi bitim réew gaalu bitim réew yi jaxajaxatee kon géej gi ëllëgoo xam ne daal lëndëm lool lii tax nag ba ndaw yi nga xam ne kon seen yaakaar dafa tas tey jëlaat nañu gaal ga laa la wax gaal gii nga xam ne bakkan yi dee rooti biir ndox mi nit ñi dee Barça Balzac ga direct news de ma ne la am xaru la woo xam ni ko ne cay àndandoo suicide collectif la ci biir géej gi te loolee day mandargaal ne Baba Amadou Sarr bu teer li muy wax dara nekku te dëgg laa la wax laast lii dëgg kay mooy CNSFC waaw danañu guerre ak ministre travail di Samba Sy mardi tali ilaha illallah sur quotidien élection locale yi day boo sàgganee danañu ko ajaade mardi tali waaw parce que nag wàllum audit fichier bi lée mbir mi tardé na di ak wàllum évaluation processus électoral ba Mamadou Dieng arc-en-ciel ci leen te ko yéene kaay waaw nee na gis nga boo leen bëggee dëkk opposition bi dañ leen a nax ci dialogue bi ñu doon def dañ leen piégé te xam nga lan moo ci gën a garaaw opposition bi dialogue bi tasaaroo sax lañ ca jëlee laa la wax ñoom dañ caa divisé wu te nag buñ nax suñ bopp fii kenn daal la ñuy songu kenn cible bi way laa xanaa ñu
yónni la mission comme ni ko ñenn ñi di defee ci biir opposition nekk ci opposition bi ba pare di liggéeyal Macky way sam doy na waar libération yéene kaay dee nee na li doy waar mooy prospecteur boobu yi lée mariage su góor jigéen yo waaw o Njaay mi lée ak Afal fukki at ak juróom benn la ñoom nee nañ li def ñoo ko tey am na benn élève bu nekk lycée de la Fosse ak benn agent de sécurité bu nekk ca université Ndakaaru waaw ña nga ca biir ñoom ñëpp caabi féete na leen ginnaaw laa la wax démb leesi ko yéene kaay ne sayu góor jigéen yooyee ca Sacré-Cœur 3 extension waaw ñoom 25 góor jigéen yëpp ña nga ca kaso ba laa la wax le tey mooy yéene kaay tribune yéene kaay ne coowal otoy police dañ doon wax démb day waaw waa police indi nañ ca ay gindi ndax nee nañ juróom-benn téeméeri millions yooyee ngeen di dégg day nee nañ njëgal ay oto la fii ba ñetti at laa la wax ngir yee salaat seen oto yi juróom-ñeen fukki millions yu teg yooyee fukki junni 90 millions 50 mille yi waaw loolee boo dajalee njëgal ñetti oto ya la laaste Macky Sall tey ji la day waaw dana daje nag ay maire am ak président wu département yi yéen kaa gi ne ñi nga xam ne en tout cas ñoom ñoo ànd ak Mimi Touré day waaw ña ngay song nag Mahmoud Saleh day ne Mahmoud Saleh mooy jaxase Mimi Touré ak président moom président moomee l'observateur nee na en tout cas nguuram gi day waaw lu tolloo junni ak ñetti téeméer ci ay milliards la ñu yokkal seen bopp de maa la ko wax ngir wàllu mbor yi la nguur gi dafa am lu muy nëbb parce que bor bi fi nga xam ne foofee lañ leen war a yemale boo sàgganee dañu koy rombi de ndaw milliards yu bari waaye nag ak lu milliards yi bari ci bor bi du gën a bari mukk milliards pétrole ba déedéet parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëj. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.